biir parti bi nag di milité sol t-shirt Pastef yaakaar naa du délit takk suñu bracelet du délit sol suñu kapu Pastef du délit ñun musuñu wax ne le président Ousmane Sonko yàlla la musuñu koo jàppee tamit yàlla c'est que nag daf fee indi loo xamante kenn indiwu ko fi lu musul gis depuis 1960 ba tey muy seul leader politique bu fi incarné lii wan ñu ko ba pare nag cohérent nag ndax ay waxam méngoo nag ay jëf ñu xool parcours bi fi mu jaar mu set xool seen gouvernement teg ko gouvernement bi ñëpp apprécié man je ne suis pas d'accord que ne Touba dafa génn voté en masse rek que dañ ko war a jox ay ministre ndax ministre nekkul ñun président de la République lañ fal moom mooy fal ay ministre mooy nommé ay ministre mais ministre bu ñu koy nommé nommé ministre régional wala ministre départemental wala ministre communal un ministre de la République lañ nommé tey bu ñu ñëwee tey nee na dañ la jox ministre état loolu lu dara ci moom te foofu rek lañ leen doon xaaree ñu ñëw rek ne salaamaaleykum wàññi dund gi xelu Sénégal ay dal ndax loolu moom daanaka premier ministre loolu moom dara gën ko doon premier balaa ngaa tal dal def dara dangaa lekk dangaa naan borom kër yi sonn nañ. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. waaw asalaamaaleykum mbokku internet yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziyaaraat bu baax di nuyu mbokk yëpp di sargal ñëpp di nuyu tamit waa Buzz 221 HD di leen ziyaare ci koor gi di ziyaare mbokk jullit yëpp di ñaan yàlla nangul ñu koor gi ak bépp jaamu yàlla buñ ci def di sargalaale en même temps suñu mbokku chrétiens yi nga xamante ni ñoom tamit or nañ ba génn ci ñoom tamit yàlla defal leen jàmm defal leen salaam di profité waale di jaale Sénégal yëpp monsieur le ministre Boun Abdallah Dionne bi nga xam ne candidat la woon ci élection présidentielle yi passé yàlla def ci moom li gën koy ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana te fa mu jëm ko fii maa ngi ñaan yàlla nag lépp mu fi wax rek na nekk njëriñu sénégalais yàlla moo fi wax luñ may xeebee. boo defee soxna Awa dinaa leen nuyu bi dañuy daal di dugg ci li nga xam ne moom mooy élection présidentielle yi nga xam ne génnoon nañ ko fan yi ñu gis fi nga xam ne fi ngeen dëkkee mu ngi ci département bu Mbacké ñu gis fi nga xam ne moom moo di président Diomaye Faye gagné bi ak score bu rëy naka ngeen jàngatee loolu ndax amoon ngeen yaakaar ne score boobu nga xam ne ba Diomaye Faye gagné na ko ci département bu Mbacké jàppoon ngeen ne moom. waaw score bi nag moom yaakaar naa du surprendre lu kenn. ndax ñëpp xamoon nañ ne fii département de Mbacké match du fi woon am nekkul woon match élection yooyu ñëpp xamoon nañ ne le parti Pastef dafa téye département bi ak fukki loxoom juróom-ñaar wane nañ ko ci élection législative yi wane nañ ko ci élection locale moom lañ confirmé waat ci élection présidentielle yi ndax fii gis nañ ne département bi dafa mës a bëgg le changement département bi dafa bëri ay patriotes département bi ñi nga xamante ni ñoo dund patriotisme ak ñi nga xam ne ñoo gëmoon le projet Pastef xaaj bi yëpp sax milité wuñu ñun ñi nga xam ne dañoo nekkoon sur le terrain man ak sama frère yi nga xam ne dañoo àndandoo ruq bu nekk ci Touba dugg nañ fa ruq bu nekk ci département bi dugg nañ fa ñun résultat bi nga xam ne mu am na bettuñu ndax doon jege population bi sax mooy gën a tax nga xam yow fan nga féete mooy gën a tax nga xam sa tolluwaay te jege woon nañ population bi gisoon nañ mag ñi niñ doon raisonné gisoon nañ ndaw ñi niñ doon raisonné gisoon nañ jigéen ñi niñ doon def te koo ci jegee le changement lañ la doon wax gëmoon nañ projet bi te doyal nañ ci régime bi ci nekk kon yaakaar naa xëy na ñeneen la nekkoon surprise ci ñoom mais pas ñun ñi nga xamante ñu ngi doon militer Pastef xamoon nañ ne résultat bi mën na am mënoon nañ am sax nag lu ko ëpp sama frère yi duñoo bàyyi ma fen am na ci ñu bari ñi nga xamante ni xëy na defoon nañ leen ay transfert directeur nga xamante ni bëggoon nañoo voté fii lañ tàmm di voté ñu yóbbu leen feneen def nañ ne suñu kéemtulaay kàttan ba ñoo ñëpp ñu ci bëree fexe nañ ba orienté leen ñu dem fi ñu doon def ndax gis nga Pastef moom dafay prévoir lu bëri amoon nañ benn plateforme bi nga xamante ni def benn logiciel boo xamante ni noonu lañ doon def ku ñu xool sa tur rek ku ñu tapé sa numéro électeur tapé sa sant rek automatiquement daf lay indil fi nga xam ne fi nga doon voté loolu def nañ ci suñu kéemtulaay kàttan mais am na ñoo xam ne seen fi leen transféré sori na am na ñoo xamante ni gisuñu woon sax seen bopp ci liste yi mais yooyu yëpp amoon na problème mais tey électorat bi mënoon na fi ëpp sax loolu
mais xëy na nag soo une prochaine fois yeneen échéance bu ñëwee dina fekk lii yëpp dinañ ko prévoir incha allah dinañ fi gis tamit luñ musul gis. mu mel ne élection présidentielle yi ñu weesu ñëpp doon nañ ci naan ñi naan dañuy sàcc li nga xam ne moom moo di élection yi doon am ci ki nga xam ne mooy candidat yi nga xam ne moom ngeen seetlu mbir mi ñu gis ne mbir mi ni mu jàllee dafa yomb loolu ndax loolu bettoon na la ne maanaam élection yi nii lay jàllee ci lu yomb ñu gagné ci kii bu écart bu toll noonu. waaw sàcc élection na xam nga léegi moo yombatul xam nga léegi nit ñi dañoo population bi dañoo consciente ba pare léegi ñëpp xamante ni xarala yu bees yi nga xam ne moom lañ génn te patriote yi seen bakken lañ ci tegoon sàcc élection yi patriote yi seen bakken lañ ci tegoon ñun nag Pastef dañu organiser woon jëloon suñu mesure yëpp amoon nañ fépp amul benn bureau de vote boo xam ne dafa nekk na fii Sénégal te Pastef amu fa woon la coalition Diomaye amu fa représentant fépp foo xamante ni tey ji gox boo xam ne rassemblé na benn quartier rassemblé na xëy na ay bureau yu bëri fexe nañ ba am fa mandataire teg ko ci ay conditions yu baax mu ñëw te élection lan moo koy leeral bureau fictif moom yaakaar naa kenn xalaatatu ko ndax loolu yëpp préparé nañ suñu bopp transfert d'électeurs jëlee ay électeurs feneen defoon nañ ko ci élection locale yi mu réussir expérience yi biñ ko dundee législative yi taxaw nañ ci présidentielle tamit aussi dañ ci gën a taxaw amoon nañ benn quartier général boo xam ne ngoon ku jot foofu la ñu dajee lépp loo xamee ne faay la ci biir campagne yi ñu gis ko dégg population bi di ko wax di ko jàmbat danañ dem xool fexe ba trouver ci ay solution léegi nag loolu su paree nga am fépp représentant am sa ay mandataire di surveiller bu baax bureau de vote yi nga xamante ni yomboon na ñu jëli ay électeurs transféré leen indi leen fa nga di ko surveiller ba foofu kenn sañu fee ñëw say représentant de bureau de vote indil la ay PV yu procès verbal yu leer yoo xam ne signé par le président du bureau de vote lépp mu leer naa ñu ëpp dajale foofu fan ngay sàcc élection instant bii dootul yomb xëy na avant bi nga xamante ne nit ñi xëy na lu bëree sax daañu koon tàyyi mais bii tey la coalition Diomaye dafa jóg ne changement rek changement bi nag lu mu leen jaral ñoom ñu sàcc ñun dinañ leen ko jaral jël suñu ay disposition wala dinañ ko jaral pour dénoncer leen moo tax moom bu ko kenn xalaatati sax di sàcc élection Sénégal mënatu la nekk c'est boo ñu fexe lépp rek nekk transparence non dootul am ñi régime bi moom xam nga ne xalaatuñ sax ay sàcc élection ñoom loolu du seen ay problème régime bii fi nekk nii ñoom kay ndegam débarrassé wu nañ ci fee moo tax ma ne la sàcc élection pare na fii Sénégal ndax kii organiser élection moo mën a sàcc élection yow mi organiser wul mënoo ko sàcc le parti au pouvoir moom moo mën a sàcc ay élection ndax moom moo yor moyen yëpp. léegi nañ ñëw ci gouvernement bi nga xam ne taxawoon nañ ko ci def ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko premier ministre ginnaaw le 5 bi ñu passé ñu génn li nga xam ne moom mooy liste ministère yi gis nañu ñi nga xam ne ñoo ci nekk mu mel ne choix bi nga xam ne Sénégalais yi doon nañ ko xaar mel na ne parti bi moom lay dindi ndax nga jàngatee profil yi nga xam ne indi nañ leen ci pour ñu joxal li nga xam ne moom mooy gouvernement bi. waaw profil yi moom macha allah profil yi moom man personnellement aw ma dara loo xamante ni moom laa ci mën a teg tey boo xoolee Sénégal yi lan lañ doon laaj un gouvernement de rupture te indil nañ ñu ko teguñu fi jël rek ñëw ne dañuy ñëw jël waa Pastef jël kii jël fii dañoo xool ay technocrates les hommes qu'il faut à la place qu'il faut ñu ñëw tegal nañu ko kenn ñun ñi nga xamante ni ñun xam nañ leen xëy na ñu bokk Pastef tey amul kenn koo ne place poste bi ñu ko jox mënu ko diriger ñi nga xamante xëy na bokk ñoon Pastef ñoom seeti nañ ba yeneen borom xam-xam yoo xamante ni tey Sénégal soxla na leen soxla nañ seen xam-xam boobu te ñoom tamit am nañu yéene liggéeyal si réew ñu teg leen kenn ku ne buñ la tegalee sa CV ñu xoolal la parcours bi nga xam ne moom la jaar maanaam yow mi nga xamante ni sax doonoo ministre nommé wuñ la boo liiree CV xool seen parcours da ngay kontaan tellement que ne lii rek moom lañ mën a def ba Sénégal génn ci en tout cas gouvernement bi moom aman personnellement te bëri naa ci ay morom ñoo xam ne amuñu dara loo xam ne mën nañ leen ko critiquer ci gouvernement bi nga xam ne moom lañ teg. maanaam jàpp na ne daal gouvernement bi nga xam ne moom la ñu taxawal léegi si biir Sénégalais yi comme ni ñu ko dundee ci régime bi nga xam ne moom la ñu duggee ñu naan lu wala fi amul nangam ak nangam jàpp na ne daal régime bi loolee yooyu la ñu ñaan di jàmm. déedéet yaakaaruma ko ndax tey am na ci gouvernement am na ci ministre yoo xam ne boo dee xool leer na man seen salaire yi leen jox sax doyewuñ ko dara
lañ doon am ci seen liggéey bopp moo ëpp seen salaire ñooñu woote wuñ pour nekk ministre ñoom président Diomaye Faye le premier ministre Ousmane Sonko ñoom ñoo leen xool tànn leen bañ xam ne doy leen ñu indi leen tey boo jëlee exemple le ministre des industries et du commerce tey buñ la waxee li nga xamante ni tey ji moom la liggéey ca fa mu nekk ca Sandiara te su jëmee bopp da ngay kontaan kon ko xam nga ne lam nekkoon sax moo dàq ministre liggéeyi boppam la doon def tey Sandiara tey moom moo nekk le maire de Sandiara li nee nañ la voilà yow xam nga ci dara le maire koo xamee ne tey ji école ba fa nekk benn marché la amoon gañe marché ba gañe ci dégg naa 800 millions bi mu ñëwee tey loolu daf ko tabaxee hôpital tabax ko lycée ci dëkk ba mu nekk kooku kan moo ko gën a dund sa patriotisme kooku dama ne ministre mais président de la République sax boo ko joxee mu jiite ko nekk nag def fa nag liggéey nag bu am solo di fayal xale yi ku ci am kii mu fexe ba nga am bac mu fexe ba nga am bourse dem jàng ci extérieur soo ñëwee mu ne la dellusi waatal Sandiara servir sa réew boo jëlee exemple kooku pareil pour le ministre de l'élevage de l'agriculture ak souveraineté alimentaire boobu si tamit dégg naa li muy def ci création d'emploi kenn xamul nu mu toll am na koo xam ne moom naan ma boo déggee tey jii ñu naan ki yore Sedima monsieur Babacar Ngom li muy produire ci nen mu ne ma kooku li muy produire saxu ko te pourtant kenn xamu ko te pourtant am na ñoo xamante ne ay émigré la noonu daf leen jëli woon indiwaat leen fii ñëw teg leen fii ñuy liggéey ñooñu nag nit lañ soxla surtout période bi nga xamante ni chômage bi bëri na xale yu góor yu bëri amuñu liggéey suñu gisee ñoo xamante ne joxuñ leen amuñu nekkuñu ministre nekkuñu dara mais ci seen ay propres moyens ñu ngi def ay création d'emploi di liggéey bu set te sell kooku tamit nag ñooñu nag ñoo jëre dénk réew waaw te ci ñooñu rek laa yem te boo leen toppoon ñoom ñëpp 25 yëpp kenn ku ci nekk rek soo ko dégloo di nga xamante ni ñii jar nañ fekk. mais comme est-ce que jàppoon comme ñenn ci Sénégalais yi ñu jàpp mooy ñi nga xam ne ñëpp doon nañ jàpp ne gouvernement bi comme bu génnee ñi nga xam ne leen gënoon a gis ci li nga xam ne moom moo di campagne bi mel ne ñoom daal booy ñeneen ñooñu ñëpp jàppoon na ne ñooñu ñooy nekk li nga xam ne moom moo di ay ministres ku ci mel ne li nga xam ne moom moo di wéy ndax bi ba nga xamee ne Ousmane Sonko publié na li nga xam ne moom moo di liste bi ndax ñi nga xam ne génn nañ leen ci yooyu tam bett na lay tam. déedéet man nag bettu ma xam nga man le président Ousmane Sonko le président Bassirou Diomaye Faye dama leen a wóolu te ay nit ñoo xam ne depuis ma dugg ci parti bi damaa topp di leen jàng xam naa ne former gouvernement demeewuñ ci ay émotion ak ay sentiment ñoom dañuy xool li nga xam ne moo gën ci Sénégal ñu def ko mais participer ci campagne wala nga voter en masse loolu ça ne veut pas dire que forcément dañuy def xam nga maa ngi dégg fan yi ay raisonnement yu nit ñi di def ma bëggoon ñu teel ci génne suñu xel waaw département de Mbacké di xoolal ni ñu voté ak ni ñu génnee voté lan moo tax amuñu ay ministre waaw le président Ousmane Sonko le président Bassirou Diomaye Faye doxewuñu noonu participer campagne fës si ñëpp gis ça ne veut pas dire que dañ la jox poste dégg nga am na ñoo xam ne foofu laa jëm si woon gis nga Sénégal tey dañoo toll foo xamante ni tey jii ama ci loo xamante ni ñun ñoo doon woote le changement kon foog ñu changer mentalité yi kon foog ñu changer comportement yi foog ñu changer tamit ni nga xam ne moom la ñuy raisonner ndax ànd ak ay nit ndax nit bu fekkente ne da nga xool programme Diomaye président doy la nga ne lii moo gën ci réew mi yaakaar naa yow kon réew mi nga war a jiital mais waroo ànd ak ni damay campagne ak moom dégguma nag kenn ko wax loolu de dégguma suñu alliés yi kenn ku ñëw daal ne man kat àndoon nañ dégguma kenn ku ko wax mais en tout cas daal li ma la mën a xamal mooy coalition Diomaye moom ku fay dugg jàppal ne dugg fa rek te yàlla tax dugg fa ngir patriotisme mais boo fa duggee ngir poste di nga dóor sa loxo ci ëkk ndax ñoom doxewuñu noonu déggoo mën na la ba ñuy former seen gouvernement bi tooguñu du laaj Awa Seck tooju du laaj ki tooguñu Lama Samb laajuñu sëriñ laajuñu kilifa diine laajuñu kilifa aada laajuñu kenn dañoo xool li nga xamante moom moo gën ci réew mi ñu teg ko waaw te man dama ci ànd ak ñoom tamit à 100%. naka nga gisee maanaam lenn ci féministes yi jamono bii di kaas mu di ne gouvernement bi
maanaam ñu ko tegee tegewul Diakhar Ndiaye parce que boo xoolee ñeenti jigéen rek ñoom ñoo ci nekk te ñoom dañoo bëggoon ñu teg góor teg jigéen maanaam parité daal naka nga gisee loolu itam. ah du n'importe quoi parité moom maanaam xam nga nag je ne suis pas féministe à 100%. man je ne suis pas féministe man à 100% man duma dekkuma féministe doxuma sax ci affaire jigéen moo war a jël lii par la force déedéet gis nga man damaa gëm les hommes qu'il faut à la place qu'il faut gis nga su fekkoon tey jii président le premier ministre président Ousmane Sonko tey dafa ñëw jël ministre yëpp def leen góor man xam nga du ma xool foofu du ma xool ci genre bi damay xool les profils kii kan lañu fi indil kan ak kan lañu tegal su jëlee ñëpp def ko jigéen pareil gis nga ñun loolu dañ ko war a bàyyi ñun jigéen ñi nag fii bëri na nag ay jigéen yu jàmbaar ay jigéen yu am xam-xam te combat bi des musuñu cee des ginnaaw élection yi campagne yi musuñu cee des ginnaaw jigéen ñi ñu nga woon ca bureau de vote ya ñu nga woon ca campagne wa ñu nga nekkoon ay mandataire ñu nga doon orienté nit ñi ñu ngi doon togg di jox nit ñi ñu lekk dégg nga sonn nañ ci lool te bëri na fi ay jigéen ñu am xam-xam bëri na fi ay jigéen yoo xam ne macha allah mais ñëpp tamit mënuñu dem mais jigéen laa rek il faut pas en abuser nag tamit ñun tamit nañ xool nag li ñuy wax période bi war nañu dépasser lecture boobu ñun war nañ ko dépasser war nañ ko tamit génnee tamit suñu xel jigéen ñun ñoo mën a jox suñu bopp cër te cër bi ñu buy war wax dëgg yàlla suñu njiit yi ñu koy jox léegi nag kantaa ñu toog fi naan 4 ministres rek 5 ministres gouvernement mënul doxee noonu gouvernement mënoo ci dugal ay parité liñ ko def ci député yi législature bi doy na sëkk nag nañu jàpp ci loolu dañ bàyyi génne loolu suñu xel di fexe di indiwaat yeneen débat naan jigéen ñi nii góor ñi nii jigéen bu fi am xam-xam teg dinañ la jël mënuñu nag jël jigéen ñi am xam-xam ñëpp mënul nekk loolu c'est impossible gouvernement 25 ministres doy na sëkk waaw duñu xool nag naan Awa Seck nii Awa Seck na ba pare tamit booy demander leen est-ce que capable nga nekk ko est-ce que am nga compétence bi waaw Seck man jigéen laa rek damay politique rek waaw forcément dañ ma war a def ministre forcément dañ ma war a def DG est-ce que loolu am naa compétence am est-ce que tamit mun naa ko sénégalais yi tamit kenn du leen fowee ay jigéen yu am compétence nga fi yu am ay xam-xam a ngi fi mais loolu jarul wax xam nga li am njëriñ mooy buñ ñu fi tegal kenn koo xamante ni rek amul compétence kenn koo xam ne amul crédibilité kenn koo xam ne amul parcours bu baax kenn koo xam ne Sénégal jaralu ko sacrifice man critères yooyu kese laay teg mais góor la wala jigéen la man loolu doxuma sax ci loolu te ñun jigéen ñi tamit nañ génne loolu suñu xel. waaw dañ koy man je ne suis pas féministe man daal man les hommes qu'il faut à la place qu'il faut laa gëm man gëmuma loolu waaw bu jigéen buñ ko waree teg fii te mu mën na ko leer na ma buñ ko tegee dina ko doxal nañ ko fa teg mais soo ko mënul tamit nga bàyyi ki nga xam ne mu mën mu def waaw man loolu laa gëm. yëkkati nañ ko di wax li nga xam ne moom moo di ki nga xam ne moom la jox ministre de l'intérieur moom mi nga xam ne moo war a dem ci xew-xew bi itam ñu wax ne ñoom d'accord ci li nga xam ne jox nañ ko ndax moom moo war a dem julli te moom moo war a dem ci li nga xam ne moom moo di jigéen naka nga gisee loolu ndax yooyu kàddu jàpp na ko ñu koy kàddu yi de bi ma ko déggee sax premièrement man damaa rus xam nga Sénégal dañ dundeewuñu noonu fii jullit yi ay chrétiens yi musuñu am benn problème dama ne la poste buñ koy joxe critères yi kii jullit la wala kii chrétien la musu cee bokk te du waru cee mën a bokk Jean Baptiste Tine ak ñi ko xam ñi nga xam ne jege nañ ko ñëpp xamante ni amul koo xamante ni dalay manqué de respect kilifa diine yi nag lañu war a écarter ne bàyyi leen ñu toog yor seeni kurus yor seeni kaamil ñaan te ñun ñi ci des lañ ca war a nekk ca Jean Baptiste bu waree dem ci kilifa diine yii loo xamante ne lu fula la lu farata la dina ca dem. surtout mbaa dangaa bëgg a dëggal kàddu yooyu nga xam ne Macoumba Beye wax na ko ak itam nga xam ne moom moo di Babacar Fall di wax ne ñi nga xam ne ñoom ñoo fi toog jamono bii dañoo boycotté nga xam ne moom moo di kilifa diine. du question boycott mais kilifa diine dañu am rôle boo xam ne dañ koy jouer. nañ leen bàyyi am na ci loo xam ne waruñ leen cee dugal waruñ leen a dugal ci politique waruñ leen dugal ci lenn ni kilifa diine yi ñoom la nga xam ne moom lañ leen warloo nañ leen bàyyi ñu def ko nañ leen bàyyi ñu nekk ci seeni kër yor seen ay kuris di ñaan réew mi am jàmm
yor seen ay kaamil di ñaan réew mi am jàmm ñu nekk ci église ba ñu bàyyi leen ci église ba ñuy ñaan réew mi am jàmm ak salaam loolu lañ leen fay doyee buñ leen dugal ci ay formation gouvernement moo tax dama kontaan ci nii ñu def buñ leen dugal ci ay formation gouvernement ndax ñoom ñëpp lañu jiite Sëriñ Muntaxa tey kilifa jullit yëpp la jiite mun na am chrétien yëpp ay doomam lañ ñi ay sëtam lañ kee nekk ci église ba tey Sénégal nit ñi fi nekk ñoom ñëpp ay doomam lañ ka nekk Tiwaawoon pareil ñooñu buñ leen dugal ci loo xamante ñoom seen yoon nekku ci di leen sonal sëñ Muntaxa xam nga ne tey xamul ne kii moo egg ci yenn niveau yi kii moo jàng li kii moo maîtrise li xamu ko léegi tey boo doon bëgg a dem tey ji di former gouvernement di ko dugal doo ko sonal da nga koy indil problème ka nekk ci église ba tamit pareil nañ leen bàyyi fañ toog ñu toog jàpp seen jàmbur suñu xewlee lii nga xamante ni mooy suñu événement religieux yii ñu xewle ko la nga xamante ni gouvernement warlu na ak ñoom ñu bàyyi leen ñu dem jox ko suñ paree toogaat kuy dem màggal nga dem màggal kuy dem gàmm nga dem gàmm li ma leer moo di gouvernement bi suñu président bi ak suñu premier ministre bi jox nañ cër kilifa diine ak kilifa aada yi loo xam ne ñoom li ñu warloog ñoom dinañ ko def mais nag suñu demee ba toll ci ay teg ay gouvernement suñ toll bi teg loolu lii ñu def mooy dëgg ñoom nañ def li ñuy def te bàyyi kilifa ñu toog suñu soxlaa ñaan ñu dem tàllal seen loxo ñu ñaanal leen comme ça benn problème du am kilifa de diine nag boo fi gis ñu manqué ko respect wala ñu wax ko dara rek mën naa ne responsabilité bi nga xam ne moo ci ëpp mooy suñu président yi suñu gouvernement wala régime bi passé ndax ñoom ñooy dem di dugg di génn li nga xam ne moom ngay liggéey ko sëñ Muntaxa loolu du domaine am ka ca église ba loolu du domaine am xalifa Tiwaawoon loolu du domaine am lay seen domaine mooy ñaan nañ leen bàyyi ñu ñaan réew mi am jàmm te ñun ñu nekk ci lu ñu nekk loolu nag mooy dëgg waaw. naka nga gisee discours bi nga xam ne monsieur Diomaye Faye defoon na ko ñu mel ne ñu ngi fàttaliwaat bu baax a baax ñi nga xam ne jotoon nañoo jël lenn ci xaalisu askanu Sénégal mu mel ne ku leen rappel ne nañu indi li nga xam ne moom moo di xaalis bi ndax d'accord nga maanaam nee na ñu indi xaalis bi waaye buñ ñëwee ku ci nangoo indi xaalis bi boo ñëwee da nga ciy compal loo xam ne dañ ko war a sóor est-ce que d'accord nga ci loolu ci xaalis boo xam ne askanu Sénégal jox ko ñëppul kenn bi moom. ah dégguma ci compal bi de compal bi moom dégguma ko ci. jox la loo xam ne comme jëlal la kiiwal la ci loo xam ne yow dañ ko mën a sóor. waaw man loolu boobu moom dégguma ko jotuma dégg ne waaw dama teewluwul jotuma dégg compal bi waaye li nga xam ne moom daal d'accord naa ci mooy ki yore woon xaalisu réew mi moomu ko doonewu ko sa yaay doonewu ko sa papa nga delloo si ko loolu mooy dëgg discours bu responsable te loolu lañ doon xaar ci ñoom su fekkoon dañ ne salaamaaleykum maaleykum salaam def la fi ñee defoon suñu xel du dal loolu lañ war a wax mais nommer le ministre ça ne veut pas dire que da nga nekk milliardaire ou bien millionnaire mënul nekk buñ la nommer ministre jox la budget ne le secteur bii pour lii ak lii moo la tax a dox mais loolu nga war a doxaloo ko nga jël la nga war a doxalee réew mi jël budget ba jël def ko ci sa gafaga mais lii dëgg mooy nga delloo si waat xaalis bi mu duggaat ci biir réew mi loolu laa gëm man waaw. mais naka nga gisee jamono ji dund gi seer na waaye gis nañu ki nga xam ne moom mooy premier ministre bi Ousmane Sonko wax na ci àdduna ne fii ak fan dinañu wàññi li nga xam ne moom mooy dund gi est-ce que dina yomb ngir ñu wàññi li nga xam ne moom moo di dund. wàññi li nga xam ne ñoom ñu ngi doog a toog. wàññi dund loolu du dara ci état loolu du dara ci moom te foofu rek lañ leen doon xaaree ñu ñëw rek ne salaamaaleykum wàññi dund gi xelu Sénégalais dal ndax loolu moom daanaka premier ministre loolu moo dara gën ko doon priorité balaa ngaa tal def dara dangaa lekk dangaa naan borom kër yi sonn nañ léegi kër lu mu tuuti boo yoree 5000 francs mënoo cee añ reer ndekki ci mënul nekk même bu fekkee kër gi ñetti nit lañ nekk daal première nécessité moom bu ñu ci dimbalee rek moo gën du dara ci état gis nga état li ko të bariwul de xanaa mu ñàkk am volonté mais bis bu amee volonté liggéey loolu dara ci état te ñu ngi koy xaar nag ci fan yi néew ñu wàññi dundi bi au moins population bi mën a am sax benn esprit tranquille dalagum en attendant. yaa ngi wax loolu mais est-ce que loolu itam dina yomb parce que boo xoolee boutique yi ñoom bari nañu ci réew mi te boo xoolee ñu ci ëpp ñu ay Sénégalais comme ni ko ñeneen di wax naan étranger yi dañoo war a fay daal maanaam ni nga ko waxee léegi ñoom bari na bi est-ce que ñoom danañ wàññi comme ñi nga xam ne dëkkuñu ci réew mi itam maanaam bu fekkee bari na li nga xam ne moom moo jur gi ñoom boutique yooyu nga xam ne dëkkuñu ci réew Sénégal est-ce que dina nangoo wàññi li nga xam ne moom moo jur gi. ah mais loolu forcément la bis bu leen ko état proposé dañ koy def loolu amul kii forcément la te li ma leer moo di suñu régime bi ñu fi teg
dinañ def de telle sorte que ñun dinañ am dund bu yomb mais sans pour autant tamit étranger yi fi nekk dans seen doole ñu di leen gaañ loolu moom gëm naa ne jël nañ ci ay mesures yoo xam ne nañ ko def mais nag ñoom étranger yi tamit dañ xam ne tamit Afrique lañ nekk mais nag ñu ngi nekk si réewu jàmbur lañ nekk te réew boobu dañ tamit du ñu bëgg lu neex ay étranger bay gaañaale suñu bopp mais li ma yaakaar daal te xam naa ne noonu lay yaakaar noonu lay demee que ne du ñu wàññi dund gi dinañ leen teg ay taxes yoo xamante ni ba duñ leen gaañ mais tamit li nga xamante ni nag moom lañ bëgg nag ñoom dinañ ci jaar sans pour autant ñoom ñu gaañ leen waaw. maa jàpp nga ne daal ëllëg si biir mën nañoo defaraat li nga xam ne moom moo di réew mi ba nga xam ne ñoom ku ci dugg da ngay am ay kayit en même temps tamit da ngay. loolu mooy yoon régulariser seen i problème yëpp nga xam ne ñoom tamit dañuy tegu ci yoon nga xamante ne ndax réewu jàmbur tamit doo fa nekk di bénéficier wu nag ca économie réew ma ba pare nag tamit di gaañaale waa réew mi loolu moom gëm naa ne état bii nag du ko nangu dinañ leen defal daal de telle sorte que ñoom duñu gaañu ñun duñu gaañu waaw te ñoom tamit ñu góorgóorlu tamit respecté li nga xamante ni nag moom la foofu la moo norme yi nga xam ne moom lañ leen di teg ndax ñun suñu jógee woon fii tey dem beneen réew dañuy respecté ñoom tamit la nga xam ne moom la ñuy teg ñun tamit ñu góorgóorlu respecté loolu te xam tamit réewu jàmbur lañ ne duñ bëgg tamit lu leen neex ñun tamit bay gaañaale suñu bopp. gis nga tamit ci li nga xam ne moom moo di justice bi Sénégal yi ñu ko am doole maanaam ñàkk a tëddee yaakaar bi nga xam ne ñàkk a tëddeewul na ko gis nañu ki nga xam ne moom moo di premier ministre tamit daal di ci àdduwaat ne fii ak fan danañu réglewaat loolu noonu est-ce que jàpp na itam maanaam yóbbuwaat réglewaat li nga xam ne moom moo di justice bi dana yomb fii ci réewum Sénégal ak ni ko régime bi def. bañ a mën a yomb loolu lu yomb la déggoo ma ne la état dara tëwu ko état yàlla rek moo ko tër dara tëwu ko te gis nga justice boobu sax moom tamit dafa nekk priorité nekk urgence ndax nag dafa am ay bul fàtte ne depuis 2021 dafa am ay bakken yoo faatu te bakken moom dara gënu ko foor man moo tax bu ñuy wax ni yàqu-yàqu leeg ci xaalis déedéet xaalis après mën nga liggéeyaat am ko mais ña dem kenn mënul dellusiwaat te ñooñu seen yaay yi ak seen parents yi ba tey seen xol yi tamit ñu ngi fees ba tey dara mënuñu def dara te lu ñuy xaar rek mooy justice soit faite ñu fexe loi d'amnistie bi nga xam ne defoon nañu ko jàpp na ne daal loi d'amnistie bi ñoom ña ko defoon ñoom la concerné le président Ousmane Sonko ne woon na je ne suis pas demandeur moom nee na je ne suis pas demandeur musul wax ne leen baal leen ndax defuloon nuñ koy baalee loi d'amnistie bañ koy def ñoom la concerné woon xëy na ñoom ñoo duggoon ci benn situation boo xamante ni xam nañ ne ñoom dañuy daanu ñu teg loi d'amnistie pour setal seen bopp mais loolu génnewu leen ci bul fàtte ne ñaata doomu aadama ñoo dee depuis mars 2021 ba tey François Mancabou prison la nekk ñu di ko torturer ba mu faatu Didier Badji Fulbert Sambou anañu loolu mënoo amnistier nag bàyyi noonu kon sax population bi dinañ ne ñi xam ne seen parents yi ñu ngi seen ñàkk ci seen bakken ñooñu dinañ ne xanaa kon ñi dañuy fonto amnistie bi ñoom la concerné parce que gisuma luñ fi amnistier ndax booy amnistier les faits ngay amnistier lan lañ def au contraire ñoom lañ jël seen ay xale yi góor yi tëj leen sosal leen teg leen ay charge tamit yu dul jeex le président Ousmane Sonko ñu jël ko radier ko le président Bassirou Diomaye Faye tëj ko ci kaso Bilal Diatta ak yeneen responsable ñu jël leen tëj leen ñooñu amul luñ def amnistie bi ñoom la concerné de ñun reyuñu nit ñun sàcc ñu xaalisu réew mi ñun defuñu fi lu ñu rek jaayuñu drogue jaayuñu amuñu fabrication faux de billets ci ñun maanaam liy waral amnistie yëpp seen côté la nekk kon ñoom ñoo amnistie seen bopp léegi suñu yaakaar ne seen loolu dafa amnistie bi dafay tax ñun ñu fàtte li fi xewoon mënul nekk ndax xaalisu réew mi président Ousmane Sonko moomu ko président Bassirou Diomaye Faye moomu ko te gannaaw ñoom ñoo fi toog dinañ la jël di mu dellusi bakken yii ñoom moomuñu ko te ñi nga xamante ni ñoom la seen bokk ñoom baaluñ leen te dafa am ñoo xam ne dañoo gis ñu jël ay bal réel di tiire xaw ma kan moo leen ko sant wala ñoo ko sant seen bopp yooyu yëpp dafay leer comme amnistie bi seen côté la féetee ñun defuñu dara lu ñuy amnistie. léegi dañuy des ci ñun ci li nga xam ne moom moo di leen détenu politique yi nee nañu demal ci 11 personnes des nañu ci li nga xam ne moom moo di question ba léegi jëlagul ñu gis ki nga xam ne moom moo di Abdou Karim Gueye bëgg di mu waxee ci li nga xam ne moom moo di ak boo xam ne ñu ëpp ci Sénégal wala sax ñu ëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriote yi doon nañ ko attaqué mu di Ousmane Sonko du yàlla violence nañ tekki baraza lay waaye itam
si li nga xam ne moom moo di gisee bi taxul leen liggéey naka nga gisee kàddu yooyu nga xam ne kii daal du ko leen liggéey comme yëkkati na ko jëmale ko ci nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. waaw man nag rafetlu ma ko ñun nag ay citoyen sénégalais lañ mais nag ay patriotes lañ ay militants de Pastef lañ. dañuy wéy nag nekk ci biir parti bi nag di militer sol t-shirtu Pastef yaakaar naa du délit takk suñu bracelet du délit sol suñu kabu Pastef du délit ñun musuñu wax ne le président Ousmane Sonko yàlla la musuñu ko jàppee tamit yàlla c'est que nag dafay indi loo xamante kenn indiw ko fi luñ musul gis depuis 1960 ba tey muy seul leader politique bu fi incarné lii wan ñu ko ba pare nag cohérent nag ndax ay waxam méngoo nag ay jëfum ñu xool parcours bi fi mu jaar mu set wecc ñu xool nag la mu liggéey impôt domaine mu set wecc mu tegal ñu benn programme boo xam ne musuñu ko gis dégg nga kon nag kooku dafa jar ñu jox ko cër nag lañ ko jox estime bi xale yi nag am ci moom dañoo gis luñu musul gis estime boobu man moom laa am ci moom defuma ko yàlla defuma ko sëriñ te xam naa ne sama frère yi ak ñeneen defuñu ko yàlla defuñu ko sëriñ dafay indi lu fi musul indi ñu jox ko cër buñ musul cër jox bu ko neexee nag moom Abdou Karim Gueye bu mu sol t-shirt bu mu sol cap kenn sol loowu ko mais mënuñu koo teree sol te suñu amaatee bu dul leneen bracelet bu Pastef confectionné waat leneen ne patriote yi nañ jënd mais ñun ñëpp dañuy jënd dañuy sol waaw ndax nag ay citoyen leen réew mi moo ñu ñor mais parti Pastef nag fa lañ nekk te fi lañ xeexee ba am lii ñu am waaw. loolu nga jàpp daal maanaam yow daal maanaam wax yi wax daal dañ ko jël neenal ko waaw man commentaire yi sax laa dégg ndax dégluwuma ko sax waaw après laa dégg commentaire yi ma dem tàppe xool de soog a déglu li mu wax waaw loolu la mu wax moom la concerne bu ko neexee bu mu sol mais ñun moom ay militant u Pastef lañ te lépp lu militant u Pastef di def ñun ñu ngi ci biir. léegi bu ko defee li ñëwaat ci li nga xam ne moom moo di commune bu Touba ñu ko ñenn ñi di waxee ne élection yi ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye gagné na fi écart bu rëy waaye ñenn ñi di kaat ne lan moo tax Touba wala sax département bu Mbacké indi li nga xam ne moom mooy ministre naka nga gisee yooyu écart yi. waaw comme ni ma ko doon waxee sànq mënuñu bëgg changement ba pare dañuy suñ jëm bi bopp duñu changer xam nga tradition boobu Ablaye Wade moo ko fi indi woon foo xamante ni population bi génn nañ fa en masse votel ko mu ne ñii dama leen di neexal ñun élection neexal laa ko jàppee bu waaw neexal laa ko jàppee ñun nag bëgguñu ko ñu neexal ko ñun la liggéey suñu réew lañ bëgg Touba ñëpp xamante ni gis nañ ni ñu ñëwee ci élection yi ni ñu ñëwee doole ni ñu ko fulaat ni ñu ko fay daalee mais jàpp naa ne li nekk ci man moo nekk ci ñëpp que ne dañoo ñëwoon pour def rupture dañoo ñëwoon pour def changement bi nag def nañ ko indi nañ élire nañ le président Bassirou Diomaye Faye toog na moom ak le premier ministre monsieur Ousmane Sonko xool seen gouvernement teg ko gouvernement bi ñëpp apprécier man je ne suis pas d'accord que ne Touba dafa génn voter en masse rek que dañ ko war a jox ay ministre ndax ministre nekkul ñun président de la République lañ fal moom mooy fal ay ministre mooy nommé ay ministre am mais ministre buñ koy nommé wuñ ministre régional wala ministre départemental wala ministre communal un ministre de la République lañ nommé tey buñ ñëwee tey nee na dañ la jox un ministre de l'éducation nationale mais éducation Sénégal yëpp ngay kii boo foo mën a dëkk nekkul yow sa dëkk ba ngay dëkk rek ngay lijjanti éducation nationale ngay lijjanti y compris Touba mu ngi ci biir kon yaakaar naa loolu amul kii xam nga lu ci am solo kañ jox santé na fexe ba santé bi yëpp jaar yoon bu jaaree yoon Touba mu ngi ci biir kañ jox éducation na def noonu kañ jox agriculture na def noonu suñ ko defee ñun lan lañuy kii ministre yi fi ñu dëkk amul importance lañuy liggéey moo am importance ñun résultat ba nga xam ne moom lañ ci soxla moo am importance te sama mbokku kii militant yi nañ bàyyi discours boobu tey am na ñun leneen lu ñu waroon a gën a soxal li ñu war a gën a soxal mooy lenn tey kenn ku nekk département ba nga nekk ou bien commune nga fa nekk ngeen organiser wu xool les urgences ak les priorités ngeen teg ko ci table sama frère yi tey mën nañ ma témoigner suñu benn frère bi koo xam ne Babacar Gueye moom liggéey rek la xam liggéey kese la xam bi mu passé dafa dajaloo ñun ñëpp wooñu nañ leen waxtaan ci li ñu war a def xool nañ ñun fi mu ne nii ñu ngi commencé ci anticiper ci loolu de xam nga ñee ñi ngay teg seen ay ministres ñu liggéey ñun fii ñu ngi commencé di liggéey ci loolu di xool les urgences tey ñaata nit
moo war a jógee Touba élève moo war a jógee Touba dem jàng ji Mbàkke tey ñun ñu ngi organiser wu xool noo xamante ni tey ji dinañ fexe ba Touba am ay école comme ça seen parents yi pass bi ñu war a pass jëlee fi di ko kii mu nekk économie ci ñoom ñu xool tey ji élèves yi war a jógee Touba dem Mbàkke ñu wutal leen ay bus de transport yoo xamante ni ci tey dañuy sonn ndax élèves yi dañuy buuxante ak ñiy xëy dem di liggéey di dem di dikk ñu ci bëri dañuy tardé ba dañuy sonn am na ñoo xam ne fa ñu jógee dafa sori Touba ñaata tali yoo xamante ni nii baaxul bu nawet bi ñëwee oto yi duñ am fu ñu jaar ñu ngi fi ñun ñu ngi commencé di liggéey ci loolu def ko benn dossier teg ko fii nga xam ne tey jii mooy Kayra Mbaye yoon yi baaxul te Kayra Mbaye am na école élémentaire am na lycée ñaata nit ñoo fiy jógee di dem di jàngi ñu fexe leen ba xale yooyu ñu fexe leen ba yombal leen seen dem ak seen dikk xool poste de santé yi li nga xam ne tey jii moo fi manqué nga dox ko tey boo jëlee inondation yi xam nga leen mu ñu xëy na diggante fii ak nawet bi defar fii ay lijjanti fi inondation yombul mais am na tamit ay solution yoo xam ne mën nga ko def de telle sorte que ndox mi ni mu daan defee du ko def nga wut ay pompage yoo xam ne ci dimension bu rëy lay doon ut benn lieu boo xamante ni buñ paree ndox mi foofu nga koy dem verser du bassin bi mu ngi nii duñ dem xooli bassin bi ñi nga xam ne impacté na dafa yàqu ne ñi ko xool nee nañ defar bi baaxul ba pare ba mu tojee am na ñu bëri ñum impacté am na ñoo xam ne tey génn nañ seen ay kër dem feneen am na ñoo xam ne yàq na ay seen tool mais ñooñu duñ leen dem a jëm xool relancer leen xool leen nañ leen toll ñu dem yóbbul ko le ministre tutelle bi nga xam ne lu moom la concerné mu jëm leen dédommager ñi nga xam ne génn nañ seen kër ñu utal leen benn site d'hébergement boo xam ne dinañ leen fi mën a nekkal en attendant ñu mën a lijjanti seen kër yi mën a delluwaat seen ay biir kër mais loolu moom mooy priorité yi mais nekk fii naan Touba amuñu ni yëg Touba amuñu ni Touba amuñu naa man de doxuma ci loolu te waxuma ci leneen li nga xam ne moom lay daanelee les ministres de la République xam ne ñoom lañ tal le président Ousmane Sonko dafa wax ne un gouvernement de proximité boo koy dégg mooy ku jege population bi ñun aussi nañ xam ne lu ñu bëri ay charge lu ñu loolu ñàkk jot ñu woo population bi ndax ay responsable mënuñ leen fi teg ba pare nit ñi di leen soxla tamit ci yenn yi nga di leen jot mënoo leen a jot suñu département bi tamit loolu bokk na ci li nga xam ne moo koy impacté ndax ay nit nag tamit su fekkee da ngay liggéey ak ñoom ñu nekk ci kaw nekk ay responsable nit ñi di leen soxla te yow mënoo joti directement te ñi nga xam ne ñoom ñoo ca kaw responsable ñi nga xam ne dañ leen responsabiliser teg leen fi ñoom tamit nañuy accessible ku leen woo jot leen ñuy déglu nit ñi dañ leen waxal ndax kenn mënu la fay wax loo xam ne tamit di la forcer dana doo ko def mais luñ la wax loo xam ne lii farata la nga dox ci tamit wax ci loolu daal laay wax ne département bu nekk na dem xool ay priorité am jéem a dim anticiper ci liggéey bi nga xamante ni moom la gouvernement wala def soo paree nga def ko sa dossier dem yóbbal ko les ministres tutelle nga xam ne ñoom suñu ñëwee mën nañ ne dañuy entamer rek liggéey bi moo gën daal nekk fi ci discours yi di wax ak yooyu waaw di. yéen a ngi xaar ay usines yi nga xam ne moo mais bien sûr ñu ngi koy xaar ñu ngi xaar fii ay usines xam naa nekk loo xam ne tey lay sotti mais looy projet à long terme la mais à l'avenir ñu ngi xaar mu am fii ay usines ndax Touba xam nga ne c'est la deuxième ville département de Mbacké tamit xam nga ne département tamit bu peuplé la bëri na tamit ay jeunes bëri na ay jigéen mënuma wax ay usines ndax xam nga benn usine rek tabax ko benn usine rek ay milliards mooy ñëw mais dama ne ñun ñu ngi xaar bu fi ay usines mën a am mais c'est bien waaw fi ay usines mën a am tamit su dee benn mënu fi am ba ñaar tamit c'est bien baax na ñu ngi koy xaar te am nañ ci yaakaar boobu lool ci gouvernement bi. jërëjëf amoon nañu mbégte dalal la. waaw boo defee dafay bàyyi nga tàggatoo ñi nga xam ne ñoo ci bokkee sax. waaw mbokk internet yi ñu leen tàggu rek di leen gërëm di leen wax ne lu ma fi wax rek te mu saafaanoo ak li Sénégalais yi doon déglu du sama coobare xam nga nit matul lu ma fi wax tamit mu jub tamit mën naa ne ci ndimbalu yàlla la waaw di leen jox rendez-vous prochainement di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi yéen bi oyof ci suñu ministre yi oyof ci suñu président. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo